أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على كل حال والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp di nuyu ki nga xamante képp koo xamante ne moo ngi déglu si Al Khalifa TV di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla gën a doolu ñu sutura di ñaan mbokk yi rek ngeen gën a abonné si chaîne bi parce que lépp ay njëriñ la ñu bëgg a ñëw si xaalis bi ñu tiim ni mu doon xaalis bu am solo kon mbokk mi jëlal bàyyi ko xel bu baax a baax lii nag moo ngi wax si diggante ka nga xamante ne ku bëgg yàlla subhanahu wa taala di la dimbali rek del sax di dimbali say mbokk nekk dafa yaatu mbokk mën a nekk mbokk pas-pas mën a nekk tamit mbokk deret wala mbokk dëkkandoo yooyu yëpp si mbokk la ki nga xamante ne yaa leen mbokk koñ ki nga xamante ne sa mbokk la ki nga xamante ne yaa leen mbokk diine islaam ki nga xamante ne tamit ay mbokk deret ngeen loolu yëpp wala mbokk pas-pas koo xamante ne yaa leen mbokk la nga xamante ne mooy terex yooyu yëpp si mbokk la kon nit ki nag warul deñ di dimbali gën a xam ne mbokkam la su bëggee yàlla subhanahu wa taala dimbali la moo tax yotte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne moo tax mu ne qaala sallallahu alayhi wa sallam wallahu fi awni al abdi ma kaana al abdu fi awni axiihi moom yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne wallahu fi awni al abdi mu ne yàlla du deñ di dimbali ab jaamam moom yàlla subhanahu wa taala du deñ di dimbali ab jaam maa kaana al abdu fi awni axiihi fii ak jaamam moo ngi dimbali ka nga xamante ne mooy mbokkam kon soo bëggee yàlla subhanahu wa taala dimbali la rek del dimbali sa mbokk mooy lan na fekk sa mbokk am problème dépense na dimbali ko wala sa mbokk am problème location na dimbali ko wala sa am sa benn mbokk bu feebar na jàppale ko ci ordonnance bi wala na ñëw fekk sa problème sa mbokk nekk ci ay tolof nekk ci kaso wala mu nekk ci problème bor bu metti nga xamante ne kii de jaaxle na amul fenn fu mu lii kon mbokk bi demal la dimbali ko soo bëggee ka nga xamante ne yàlla subhanahu wa taala di la dimbali kon nag bu ñu fàtte suñuy mbokk te rek yaakaar ne yow rek la déedéet yàlla daf bëgg su la joxee dara bul deñ di dimbali ka nga xamante ne mooy sa mbokk mbokk nag du question dimbali bi ay xaalis rek la déedéet mën a nekk si nekkay conseiller na gis ko muy def nekk su dul noonu na oo ko dimbali ko si wàllu boobu na wax ko si li muy def xam ne neexul yàlla neexul yonent bi wala gis sa benn mbokk di loolu ab na mbokku dëkkandoom na oo ko yedd ko loolu tamit si dimbali mbokk la waaw kon su ko defee rek yàlla subhanahu wa taala defal ñu sutura wasalaatu wasalaamu ala rasulillah